faire, Seigneur. Quand j'entends ta voix, Seigneur, Prêche la parole. Seigneur, change, mon Dieu. Même si les gens refusent la J'ai parole. besoin de ta voix, Seigneur, pour tout ce que je peux faire, pour l'orientation, Seigneur. Alléluia. Gloire à Dieu. Alors, si tu peux ouvrir ta Bible dans le livre de 2 Rois, chapitre 6. Je vais lire du verset 8 jusqu'au verset 23. C'est une histoire pour certains que nous connaissons. 2 Rois, chapitre 6. Le verset 8 dit ceci. Le roi de Syrie était en guerre avec Israël. Et dans un conseil qu'il tint avec ses serviteurs, il dit, mon camp sera dans tel lieu. Mais l'homme de Dieu fit dire au roi d'Israël, garde-toi de passer dans ce lieu, car les Syriens y descendent. Et le roi d'Israël envoya des gens pour s'y tenir en observation vers le lieu que lui avait mentionné et signalé l'homme de Dieu. Cela arriva non pas une fois, ni 2 fois. Le roi de Syrie, en ayant eu le cœur agité, il appela ses serviteurs et leur dit, ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous est pour le roi d'Israël? L'un de ses serviteurs répondit, personne. Oh, roi, mon Seigneur, mais Élisée, le prophète qui est en Israël, rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Et le roi dit, allez et voyez où il est, et je le ferai prendre. On vint lui dire, voici, il est à Dothan. Il y envoya des chevaux, des chars et une forte troupe qui arrivèrent de nuit et qui enveloppèrent la ville. Le serviteur de l'Éternel de Dieu se leva de bon matin et sortit. Et voici une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Et le serviteur de Dieu dit à l'homme de Dieu, ah, mon Seigneur, comment ferons-nous? Il répondit, n'aie crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Élisée pria et dit, Éternel, ouvre ses yeux pour qu'il voie. Et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur qui vit la montagne pleine de chevaux et de chars de feu autour d'Élisée. Les Syriens descendirent vers Élisée. Il adressa alors cette prière à l'Éternel. Daigne frapper d'aveuglement cette nation. Et l'Éternel les frappa d'aveuglement selon la parole d'Élisée. Élisée leur dit, ce n'est pas ici le chemin, ce n'est pas ici la ville. Suivez-moi et je vous conduirai vers l'homme que vous cherchez. Et il les conduisit à Samarie. Lorsqu'ils furent entrés dans Samarie, Élisée dit, l'Éternel, ouvre les yeux de ces gens pour qu'ils voient. Et l'Éternel ouvrit leurs yeux et ils virent qu'ils étaient au milieu de Samarie. Le roi d'Israël, en le voyant, dit à Élisée, frapperai-je mon père? Tu ne frapperas point, répondit Élisée. Est-ce que tu frappes ceux que tu fais prisonniers avec ton épée et avec ton arc? Donne-leur du pain et de l'eau, afin qu'ils mangent et boivent, et qu'ils s'en aillent ensuite vers leur maître. Le roi d'Israël leur fit servir un grand repas, et ils mangèrent, ils burent, puis il les renvoya, et ils s'en allèrent vers leur maître, et les troupes des Syriens ne revinrent plus sur le territoire d'Israël. Que Dieu bénisse sa parole. Amen. Alléluia. Amen. Ne crains point. Ne crains
bul ragal. Alléluia. Amen. Comme je disais tantôt que c'est une histoire que nous connaissons déjà pour certains. Comme nu ma ko waxee maanaam ak nettali bu ñu xam la ñenn ñi. Depuis toujours, la Syrie était toujours une nation ennemie d'Israël. maanaam tamit dëkk bu ñu naan Syrie tamit dafa nekk noonu tamit Israël. Et jusqu'aujourd'hui, nous connaissons l'histoire et nous sommes en train de vivre les choses jusqu'aujourd'hui. ba tey xam nañu ne tey te ñu ngi wéy tamit di dund tamit mbir yooyu. Donc le roi de la Syrie, maanaam buuru Syrie bi. il voulait combattre Israël. dafa bëggoon xeex ak waa Israël. Il était décidé dafa takkuwoon de conquérir Israël. ngir moom Israël. Mais la Bible dit, waaye kàddu gi neen pendant qu'il planifiait waxtu bu muy def ay tërëli ses attaques, maanaam melokaan ak xeexam. Israël dévançait, Israël dafa doon jiitu. Israël déjouait, Israël dafa doon à wàññi. tel point qu'il n'arrivait pas ba nga xam mënul à sax réussir sa mission. ngir motal liggéeyam. Donc il s'est dit mu wax que ne certainement, mu ne mën il y na a ne un infiltré parmi nous. am na tamit lu ku nekk si ñun ku rax suñu biir. Alléluia. Amen. C'est-à-dire quand je planifie, bu ma il y a tëralee parmi nous ici am na quelqu'un ñeneen qui est contre nous, kenn ku et qui est pour Israël, waaye Israël et nee informe le roi d'Israël. na moom mooy nettali buur Israël. Il y a quelqu'un qui va lui dire non. am na kenn naan ko déet. Il y a un homme de Dieu am na benn nitu yàlla en Israël bu nekk qui Israël s'appelle Élisée. mu tudd Élisée. C'est un homme qui marche avec Dieu. nit ki dox ak yàlla la. C'est un homme qui entend la voix de Dieu. nit ki dégg baatu yàlla C'est la. un homme que Dieu révèle ses te secrets. tamit nit ki xamante ni yàlla dafay wan Donc, mbir la. quand tu planifies, waxtu yi ngay def tey tërali. le Dieu d'Israël voit. yàlla Israël da koy gis. Alléluia. Amen. Dieu voit même dans le secret. yàlla day gis sax mbir yu làkku. Le Dieu que nous adorons, yàlla bu ñuy màggal. il connaît toutes choses. xam na mbir yëpp. Est-ce que je parle à quelqu'un? ndax maa ngi wax ak kenn. Alléluia. Amen. Quelle que soit la situation ak melokaan bi mënuñu que tu peux traverser, nga xamante ni mën nga ko dund. je vois. yàlla day gis. Quelque chose ce que tu vis, ak li nga mën a dund. même si tu n'as pas partagé ça à personne, fekkee sax doo ko wax tu ci n'as la même pas partagé ça au pasteur, waxal ko sax sa nit tu yi n'as même yàlla. pas partagé cela à ton mari, waxal ko sa borom tu kër. n'as même pas partagé cela à ta femme, waxal ko sa soxna. mais le Dieu qui t'a créé, waaye yàlla bu la sax il voit tout. mu ngi gis Et la lépp. Bible dit, te kàddu gi nee na. l'œil de ténèbres parcourt la terre, mu ne ba di yàlla day wër àdduna sëb. même dans le ténèbre, même ci biir lëndëm. je vois. yàlla day gis. Mais aussi, ce que nous faisons en cachette, lu ñuy def ci kàlla. qui ne glorifie pas le te Seigneur, màggalu yàlla. je vois. yàlla koy gis. Et dans le psaume 139, Somme 139. David a dit, Daouda nee na. où irai-je loin de toi? fan laa mën a dem te sori la. Même si je vais dans l'abîme, bu ma nekkee ci suñu. je vais dans un trou, ma dugg ci mbiri ba. Dieu est là-bas. yàlla ngi foofu. Mes amis, Dieu voit tout. samay mbokk yàlla ngi gis lépp. Qu'est-ce que tu vis? lan ngay dund. Quelle est la situation que tu es en train de traverser? ban métit ngay dund. Dieu voit ta situation. yàlla mu ngi gis maanaam sa jafe. Alléluia. Amen. Je vois. yàlla ngi gis. Donc pendant que le roi parlait, waxtu ji buur di la wax. planifié, di tëral. dans le secret, ci biir làkku. Dieu voyait cela. yàlla mu ko doon. Et Dieu révélait cela à Élisée. yàlla doon ko won tamit maanaam Élisée. Alors, ci noonu. le roi va décider te tamit buur bi am takkute. d'éliminer Élisée. ngir rey Élisée. Ça veut dire, loolu muy firi. si j'arrive à tuer Élisée, bu ma reyee Élisée. si Élisée ne vit plus, fekk Élisée dundatul. ça veut dire qu'il n'y a personne qui va révéler le secret. maanaam amatul kenn ki Donc wax. là, quand je vais attaquer, léegi bu may dem je jeex. vais réussir ma mission. léegi dina am modèle Et maanaam. la Bible nous dit, kàddu gi wax. il va prendre une grande armée, mu jël ay il va takkuwaay prendre yooyu. un grand troupe. mu jël ak mbooloo mu Ils bëri. vont aller, mu ne dem leen. aller vers Élisée. dem leen ci Ils vont Élisée. aller la nuit. dem leen fa guddi. Le diable travaille souvent la nuit. seytaane day liggéey lu bëri ci guddi gi. Alléluia. am ci yàlla yàlla. Et la nuit aussi, te guddi gi tam. bibliquement parlant, ci kàddu gi. ça peut être une mauvaise période. mën na nekk ak waxtu bu bon. Un temps où tout ne va pas bien dans ta vie. waxtu bi nga xamante ne dara doxul sa dund. Un temps où tu es un peu bouleversé. waxtu bi nga xamante ne da nga xaw a jaxasoo. Un temps où tu es un peu confus. waxtu bi nga xamante ne da nga xaw a réer. Et quand tu es dans la confusion, boo taxawee sache jaxasoo. que c'est une nuit. maanaam jàppale Et ci tu dois guddi. sortir de la nuit. te da nga war a génn ci guddi. Alléluia. Alors si tu es dans la confusion ce boo matin, nekkee ci jaxasoo. Dieu ne veut pas que tu restes dans la confusion. yàlla bëgg nga nekk Parce que dans la confusion, c'est là où l'ennemi travaille. foofu la Et la seytaane nuit, c'est la période des diables. moom mooy Et tamit. la Bible dit, kàddu gi ne. Jésus, les disciples ont demandé à Jésus, da nga jàll ne Yeesu. nous avons semé ici ñun jiw nañ fi. le grain, ak on a semé le maïs, jiw nañu jiw tamit maanaam mais d'où vient l'ivraie?
maanaam ñax Il dit que pendant que tu es en train de dormir la nuit, mu ne ko waxtu ngay l'ennemi nelaw est venu semer l'ivraie. mu ne ko léegi seytaan daa ñëw tamit maanaam Donc la nuit, je ne parle pas seulement de la nuit de l'obscurité. te tamit guddi mooy wax ba C'est une période waaye waxtu la qui n'est pas favorable pour toi. bu nga xamante ne bi nekkul lu baax Et nous sommes dans une période, ci ñu dañaa nekk ci dans wax ce dernier temps, ci où mu jënteel la nuit est en train de couvrir la terre. li nga xamante ne bi lëndëm ni mu ngi muur àdduna si Alléluia. Amen. Je peux encore dire, waxat moom cette période où il y a la nuit qui frappe, maanaam waxtu yi nga xamante ne am na tamit guddi tamit c'est pas comme la période que nous sommes en train de vivre. maanaam waxtu bi baax bi nag Cette période où le démon est en train de travailler. waxtu yi nga xamante ne seytaane nga liggéey Et je vais t'interpeller ce matin. te dinaa la ñaax tey Que si tu suba sois sensible à cela. nga mën a bàyyi xel Sache que nous sommes dans une période xamal ni ñu ngi ci où waxtu le ténèbre est en train de li s'apaiser. nga xamante ne maanaam li lëndëm Où la les ngi pressions sur la terre. maanaam mbir yu lëndëm Où yi les ngi diables wàcc sont en train de travailler. yàlla yaa ngi liggéey C'est pour ça qu'on doit s'éveiller. moo tax dañaa war a On yeewu doit faire attention. dañaa war a def On ndaw doit prier. dañaa war a On ñaan doit veiller. dañaa war a def On ndaw doit veiller. dañaa war a def Parce ndaw qu'il fait nuit. ndaxte mu dafa C'est le temps waxtu où la le diable peut attaquer. li nga xamante ne C'est seytaane le temps où le diable peut déstabiliser. waxtu la nga xamante ne Il seytaane va déstabiliser ta vie. daa bëgg a ñëw Il yàq va sa déstabiliser tes projets. yàq sa tëralin Sois sensible à cela. nañ ci bàyyi xel Alléluia. Amen. C'est la nuit. guddi la Pour que les autres, les Israéliens, ne puissent pas les voir. ngir askan Israël bañ leen a gis La nuit, ils sont venus. guddi gi ñu Ils ñëw ont entouré ñu wër la maison de l'homme de Dieu. maanaam këru nitu yàlla yi Et comme le serviteur de l'homme de Dieu, comme tamit surga tamit maanaam c'était nitu yàlla quelqu'un qui s'est levé tôt. ak nit ku doon yeewu fajar la woon Il faut se lever tôt, mes amis. dañoo war a yeewu fajar C'est important pour un chrétien dafa ba nekk de lu se baax lever tôt. ci tamit doomu yàlla nga yeewu fajar Et Jésus, la Bible dit, kàddu gi le ne Seigneur Jésus, borom bi pendant qu'il faisait encore sombre, waxtu bu xaw a lëndëm il sortait déjà mu génn pour aller chercher la face de Dieu. ngir dem wër xar kanam yàlla Mais nous, aujourd'hui, waaye ñun tey on dort jusqu'à 10 heures. dañuy nelaw On dort jusqu'à 11 heures. dañuy nelaw On se lève pas pour prier. te duñu jug sax ngir ñaan Il faut se lever tôt da ngaa war a jug pour fajar contrecarrer l'ennemi, ngir bañal noonu pour déstabiliser les projets de l'ennemi. ngir yàq tëralinam Mais je me suis dit toujours, damaa ngi wax sax c'était pas levé tôt. bu fekkee tamit nit yàlla Peut-être ñëw qu'il devait déjà attaquer Élisée. comme mënoon nañoo jàpp Alléluia. amen Mais le fait qu'il s'est levé tôt, mais ñoom li ñu jug il a vu le mal, ñu gis lu bon bi il a vu le danger. mu gis tamit mbir lu bon Quand tu te lèves tôt, boo yeewoo dans la prière, ci tu ñaan peux déjà écarter les dangers. maanaam yow mën Par nga la ci biir prière. ci biir ñaan Alléluia. amen Quand tu te lèves tôt, boo yeewoo tout ce que le diable a planifié, lépp lu tu seytaan peux déjà enlever cela. mën nga ko dindi Par la parole, ak sa par la kàddu prière, ak ñaan tu peux déjà mettre Dieu en action li nga bàyyi dans yàlla ta vie. mu gis sa dund Le Seigneur a vu le mal nit yàlla ji gis lu bon parce qu'il s'est bi levé tôt. ndaxte dafa jugoon fajar Tu te réveilles à quelle heure? ban waxtu nga yeewu Il y a même des gens, am na nit pendant que tes ennemis say noon se sont levés déjà tôt, ñuy teel a jóg fajar ils envoient les incantations ñu am ay kàddu yu ñu dans wax ta vie. ci sa dund Toi, tu en es le don. yow yaa ngi nelaw way xaram Pendant que les gens se lèvent tôt, nit ñi bu ñuy jóg ils sont en train fajar de faire des incantations ñu def tamit ay contre kàddu l'église. nit ñi jàngu Les enfants, les gens de l'État. doomu yàlla yaa ngi Et nelaw quand tu te lèves le matin, mooy yow fajar ils t'ont déjà détruit déjà ta vie. maanaam yàq nañ sax sa bis Ils ont déjà saboté. maanaam yàq nañ Mais toi, waaye yow si tu te lèves avant eux, booy tu teelee commences à déclarer. nga tàmbalee Tu wax commences à déclarer. tàmbalee wax Quand eux, ils vont venir déclarer, ñoom bu ñuy wax sans effet. maanaam du am Alléluia. Parce que tu les as précédés. ndaxte kii dugalee Ou ko bien pendant qu'ils sont en train de déclarer, Alors, tu me dis, quand tu déclares, yow yaa ngi wax et ils lâchent des flèches, ñoom dañuy toi tu sànni annules. yow da ngay yàq Alléluia. amen Et c'est comme cela que nous devons avoir cette attitude de se lever tôt. maanaam melokaan boobu la ñu am di teel a jóg Il faut se lever tôt. dañoo war a teel a jóg Et même au village, ak tamit maanaam dëkk tu su vas aller peut-être voir un gibier boo bëggee tamit maanaam ou récolter de bonnes choses. yéen tamit jot ak mel Ou ni prendre une bonne eau à la source. wala jël tamit ndox bu Il faut baax aller tôt. da ngaa war a teel a jóg Et quand le serviteur a vu cela, maanaam nit yàlla ji moom gisee loolu il a eu peur. mu am ragal Il dit, maître, mu ne ko kilifa prophète, kilifa gi on est foutu. ñun ñàkku nañu On est foutu. ñun yàqu nañu Le prophète dit, qu'est-ce qui se passe? nit yàlla ji ne ko dan moo Les xew Syriens sont venus. mu ne askanu Siri tamit Ils ñëw nous ont entourés. wër nañ ñu Ils sont nombreux. ñoom dañoo bëri lool Qu'est-ce qu'on va faire? ñun nan la ñuy def On va périr. ñun danañu sànku L'homme de Dieu, nit yàlla ji il va regarder son serviteur. mu xool surga Certainement, il a souri. anam na sax dafa rey Il fit ça. mu ne ko doom Ne crains point. bul ragal Alléluia. N'aie pas peur. bul ragal La peur
ragal est naturel. lu am Quand nous voyons un danger, bu ñu gisee tamit quand maanaam un être humain voit un danger, ak nit bu gisee devant lui, ci il a kanam peur. day ragal Et personne ne va me dire qu'il n'a jamais eu peur. kenn mën la wax man musuma ragal Oui, waaye un jour tu auras peur. bis di nga am sa ragal Tu as peur même de l'avenir. mën nga sax ragal sa Est-ce que je réussirai? ndax dina am ndam Mes amis sont en train de réussir. samay xarit yaa ngi commencé Mes amis avancent. ñoom ñu ngi jëm kanam Mon ami là, il travaille déjà. sama mbokk mi dugg na sax Un ami, il a acheté un terrain. kii jënd na sax ak Il a même acheté une maison. jënd na kër Et là, sa vie avance. dundam mu ngi jëm Et kanam moi, waaye man est-ce que je vais m'en sortir? man dinaa ci Qu'est-ce qui génn va m'arriver? lan moo may On gañu se pose tant de questions. ñu tàmbalee sampay laaj Je ne sais pas toi. xaw ma nag yow Moi, il m'est arrivé man daf may def d'avoir peur. ma am ragal Il m'est arrivé daf may de dal me poser tant de questions. may am sampay Et là, laaj je défie di ci kanamu mu de la vie. ci dund yi Alléluia. amen Devant des défis. maanaam ci On kanam peut avoir peur. mën nañu am ragal Parce qu'on ne sait pas ndax xam nga comment nous allons nous en sortir. naka lañ ciy génne Comment je vais faire. lan lay def Et le serviteur d'Élysée, te tamit maanaam il soo est ko venu de se defee poser cette question. mu samp ay laaj Comment nous allons faire? naka la ñuy def Il avait les yeux physiques amoon na tamit bët ci wàllum nas pour voir le danger, ngir gis noon bi mais il n'avait pas les yeux de la foi waaye amuloon bët pour voir la main de Dieu qui pouvait ôter le danger. ngir gis loxo yàlla bu mun a dindi tamit mais Je le répète. maa ngi koy Il wax avait les yeux physiques amoon na bët tamit ci pour voir le danger, ngir gis tamit maanaam rek mais il n'avait pas la foi waaye amuloon ngëm pour voir. Il n'avait pas les yeux de la foi amuloon bëtu ngëm pour voir la puissance de Dieu ngir gis kattanu qui yàlla pouvait ôter le danger. bu xam ne mun na dindi tamit Mais c'est dans maanaam notre cas. anam na mun nekk ci yow On voit seulement le danger. dañuy gis rek métit On voit le danger. dañuy gis On métit voit le dañuy danger. gis métit Mais nous ne voyons pas waaye gisuñu la puissance de Dieu kattanu yàlla est capable de changer les ngir choses. sànni bi am Il était aveugle moom spirituellement, dafa gumbawoon ci baatin physiquement. maanaam ci Il yaram voyait, mu ngi mais gis spirituellement, waaye ci baatin il était aveugle. ku demoon gumba la Il est avec l'homme de Dieu. nekk na nit Il est yàlla aveugle. waaye gumba la Élisée, Élisée. c'est la figure de Jésus. moom mooy tamit moom mooy firndeel Yeesu Élisée, c'est la figure de Christ moom mooy melokaanu Yeesu qui a le pouvoir, moom qui sañ-sañ a l'autorité moom kattana pour n'importe quelle situation. ci bépp jafe-jafe Mais le serviteur waaye qui surga était avec Élisée, nekkoon ak il Élisée était ignorant. moom xamu Il ko ne savait pas xamu ko que son maître Mais qui était dit- rempli de pouvoir. Am na Que kattan. son maître était rempli am na d'autorité. sañ-sañ Et c'est le cas de l'Église. mooy tamit loolu lañ On tamit croit en tey Jésus. day gëm On nañu se dit Yeesu on est des chrétiens. nee nañu chrétien Mais lañu devant des situations, waaye ci kanam jafe-jafe devant des situations, nous ne croyons pas que Dieu qui est avec nous, Mais yàlla bu nekk ci Dieu qui est avec nous, yàlla bu nekk est capable de changer la am situation. na sañ-sañ ngir soppi melokaan yi Alléluia. tant bien na yàlla Élisée a dit, Élisée ne ne crains pas. bul ragal Et ne crains pas. bul ragal C'est rempli dans l'Ancien Testament, loolu dafa fees tamit ci am rempli dans le Nouveau Testament. dafa fees tamit maanaam ci digaale bu njëkk bi ak bu mujj bi Jésus a dit à Pierre, Yeesu ne Pierre dans Luc chapitre 5, le verset 11, Luc 5:11 ne crains pas. bul ragal Désormais, léegi nag tu seras serviteur des âmes. di nga nekk tamit Ne crains pas. bul ragal N'aie pas peur. bul ragal Je suis au contrôle. maa ngi moom C'est moi qui travaille dans ta vie. man maay liggéey si sa dund Alléluia. Je suis à l'œuvre. maa ngi liggéey Je dis à quelqu'un ce matin, maa ngi wax kenn je tey parle à maa quelqu'un ngi wax ak kenn que Dieu est à l'œuvre dans ta vie. yàlla mu ngi liggéey si sa Ne dund crains pas. bul ragal Élisée va prier. Élisée di ñaan Si je laisse mon serviteur bu ma bàyyee sama suuf aveugle, mu gumba il va souffrir. dina sonn Il va avoir des insomnies. dina ñàkk nelaw Il risque même de faire pipi sur les habits. mën na sax saw ci ay yére Parce que la peur paralyse. ndaxte ragal des fois da lay def nga laal Je vais prier pour lui dinaa ko ñaanal pour que Dieu ouvre ses yeux. ngir yàlla ubbi ay bëtam Il est aveugle spirituel. ndaxte dafa gumba ci baat yi Le Seigneur Jésus s'est révélé à nous borom bi Yeesu wonew na ci pour que nous ne soyons plus aveugles ngir spirituels. ñu bañ a gumba tamit ci baat yi Pour que nous voyons ce que Dieu peut faire. ngir ñu mën a gis lu yàlla sañ Il y a des choses am na ay mbir que tu ne peux pas voir yi nga xamante ni mënoo koo gis avec les yeux physiques. ak bëtu nas C'est pour cela que Paul a dit, moo tax Paul nous ne marchons pas selon la vue,
ñun dañuy dox ak lu ñuy gis. Mais nous marchons par la foi. waaye dañuy dox ak ngëm. Alléluia. Amen. Je vois ce que Dieu va faire au Sénégal. nee na maa ngi gis lu Je yàlla vois ce que Dieu va faire à Tchèque. maa ngi gis lu yàlla Je vois ce que Dieu va faire. maa ngi gis lu Et yàlla je pense cela. comme naa loolu. Alléluia. parce que ngeen na yàlla. Il faut que je prie pour lui. foofu ñaanal. Il ne voit pas. ndax gisul. Il a peur. dafa ragal. C'est tellement le médecin t'a dit que tu as telle maladie. anam na tamit maanaam Ici, fii parce que c'est gâté. mu ne ko sa biir bi fii yàqu na. Tu as peur. ndax ragal. Tu ne sais pas xamoo. que celui qui guérit avec toi. maanaam bii yore laata mu ngi nekk ak yow. Alléluia. Quand tu viens d'ailleurs. Tu ne sais pas. xamoo. Celui qui a le pouvoir. borom kattan. Quand il parle, bu waxee les choses arrivent. mbir mi am. Il appelle ce qui n'existe pas à l'existence. day wóolu amul mu am. Il dit, il ne croit pas. mu ne waaye kii gëmul. Il ne croit pas. gisul. Je dois prier pour lui. dama ko war a ñaanal. Élise a prié. Élisée Et la Bible dit, kàddu gi ne. le même serviteur, maanaam surga boobu. avec les mêmes yeux, ak bët yi mu yoroon. alléluia, Amen. quand il a regardé, ba mu gisee. il a vu une armée mu gis ak de feu, de de chars de feu, ay mbooloo avec Élysée. Il a dit, oh, on a la victoire. am na Je ñëw. n'ai plus peur. Parce que ceux qui sont avec nous, ceux qui sont avec nous, sont plus nombreux, sont plus puissants. Cette armée, alléluia, le Seigneur avec toi. borom bi mu ngi nekk ak yow. Dieu, Jésus qui est avec toi, Jésus bu nekk ak yow. est plus puissant moo gën gàttal. que la maladie que tu as. feebar bi nga yor. Le Seigneur borom bi est plus puissant moo ëpp que kàttan. la situation que tu traverses. maanaam jafe-jafe gi ngay dund. Ne regarde pas ta situation. bul xool jafe-jafe gi. Regarde le Seigneur. waaw xoolal borom bi Il peut changer la situation. moom mu mën a soppi jafe-jafe gi. Alléluia. Ne regarde pas bul xool ta situation. jafe-jafe gi. Que tu t'ouvres les yeux na la yàlla pil say ce gëm. matin. tey si suba si. Que tu vois ngir nga mën a gis. la puissance de Dieu kàttanu yàlla. est capable moom sañ de sa changer les ngir situations. soppi mbir yi. Il est capable. am na C'est sañ-sañ. cette fois-là qui nous manque. ngëm googu moo ñu des. Ça nous manque. daf ñoo des. On continue à marcher selon la vue. dañuy wéy di dox ak lu ñuy gis. Tu regardes, ngay xool. tu comptes, ngay wàññi. tu fais les mathématiques. ngay commencé wàññi. ngay commencé wàññi. Tu te décourages. nga commencé ñàkk yaakaar. Tu te décourages. nga commencé ñàkk yaakaar. Tu es un chrétien vide. yow doomu yàlla ko amul Ce dara. que tu vois, li ngay gis. c'est des obstacles. mooy lépp rek Tous les jours, tu vois des obstacles. saa su nekk rek da ngay gis maanaam lu lay bañam. Même quand tu as envie d'agir, fekkee sax yàlla tu ne vois pas. yow doo ko gis. Tu ne vois pas. doo ko gis. Le serviteur d'Élysée savait qui est Élysée. maanaam surga Élisée xamoon na bu baax kan mooy Élisée. Il savait que c'est un homme de miracle. xamoon na nitu kéemaan. Il savait que c'est Dieu qui est tout avec Élysée. xam na ni yàlla moo fekk doomu ci Il savait que Dieu révélait tant de choses à xam na Élysée. ni yàlla da ko doon wax ay mbir Mais yu quand bëri. il a vu l'armée de Syrie, waaye ba mu gis saa si ka jàpp deru Syrie. il a eu peur. mu am ragal. Il a ignoré le prophète. mu fàtte maanaam nitu yàlla bi. C'est comme s'il était seul. daa mel ni moom dong la. Il ne savait pas que le prophète était avec lui. moom xamul woon sax na yeneen bi moo. Et c'est ce que nous faisons. dañu noonu la Nous ñuy. ignorons que nous avons Jésus. su dañuy fàtte ne am nañu Yeesu. Il a dit, wax na ni. je suis avec vous maa ngi nekk ak yéen. jusqu'à la fin des temps. ba keroog ak loolu tukki. N'aie pas peur. bul ragal. Jairus, Jairus. vous allez dans Marc, di ngeen ko jàngat ci Mark. chapitre 5. juróom. Il a dit Jésus. mu ne Yeesu. Il dit, ma fille est morte, elle a envie de mourir. mu ne sama doom mu ngi waaj a dee. Allons, na nga def. s'il te plaît. ngir yàlla. Et la Bible dit kàddu gi nee na. que le Seigneur Jésus a accepté. borom bi Yeesu nangu. Et ils sont partis. ñu tàmbale di dem. Ils sont partis. ñu tàmbale di dem. Ils sont partis. ñu tàmbale di dem. Lorsqu'ils sont arrivés, ba ñu yegsee. juste près de sa maison, ñu waaj a yegg les si gens kër. qui étaient chez lui nit ñi nekkoon si sont kër. venus vers eux. ñu ñëw si ñoom. Il ne c'est pas la peine de déranger le maître. ñu ne ko jarul ngay tamit sonal kilifa bi. Ta fille est déjà morte. ndax sa doom génn na àdduna. Plus rien à faire. amatul dara lu ñuy def. L'enfant est décédé. doom ñu dee. Il fallait arriver avant. léegi nga waroon teel Et a jot. maintenant, waaye il léegi n'y a plus rien à faire. amatul dara la ñuy def. Pourquoi importuner davantage le maître? Alors, pourquoi tu continues à mettre la pression? Laisse tes mots. lu
lu tax ngay sonal kilifa gi tamit. Pourquoi tu dois continuer à aller prier? lu tax À l'église, allez prier. Mais la station ne change pas. te yow li ngay dund Tu as passé toujours là. yow li ngay dund Chaque jour à l'église. Chaque jour à l'église. Mais seulement, bàyyi fais ta vie. defal sa dund. Tu as prié. Tu ne vois rien. yaa ngi ñaan ci soo dara. Laisse seulement. bàyyi rek Va faire ta vie. dama nga def sa dund. Tu peux t'entendre là-bas. mën nga def leneen. Bon, c'est là-bas. dama xooli fee. C'est ceci. dafa war nga laal lii. Et parfois on tombe dans la crise. ak yenn saa dañuy nekk ci ñàkk boobu. Vous savez qu'il y a une crise. am na am na ñàkk. Tu vois quelqu'un s'habiller plus correctement. gis nga tamit bu solo tamit. Une jeune fille qui s'habillait bien. ak jigéen bu solo lu ma Elle sent tout va bien. solo tamit lu jekk. Mais quand l'âge commence à avancer, waaye bu commencé jëm elle dit ah si je ne fais pas comme les autres, mu ne boo deful li ñeneen. ah, je risque d'être comme ça. man tamit dama Allez, ko génne. moi aussi mini-jupe. mooy solo yi Moi aussi, regardez. Moi, xool Moi aussi, regardez ici. Regardez au nord. Ce qu'elle devait cacher, li ma waroon nëbb. elle expose cela da koy wone. à cause de la crise. ndax Parce qu'elle dit que si je n'ai pas d'effort, ndax bu ma góorgóorlu je risque d'être comme ça. maanaam comme damay dee ci nii. Un jeune homme ak ndaw commence à rentrer dans le faux business. commencé dugg ci Il liggéey cherche l'argent à tout prix. di wër xaalis rek. Et c'est pour ça que vous voyez même des gens qui sont en train de mourir dans la mer là-bas, avec les pirogues. wala ngay gis nit ñi di dem Si je reste au Sénégal ici longtemps, bu ñu nekkoon Sénégal. ma vie va être comme ça. Mais ça va Je suis devenir- obligé de prendre des risques. wala boobu Allez, alors, nañu dem. parce qu'il n'y a plus d'espoir. ndaxte amuñu woon yaakaar. Pourquoi tu vas toujours à l'église? lu tax ngay Les choses ne changent pas. mbir yi soppeeku. Tu pries. yaa ngi Il y a yàq. plus combien de temps que tu pries? yow ñaata waxtu Et ngay que ta situation a changé. sa melokaan. Il y a des gens qui ne prient même pas. Mais regarde comment ils waaye prospèrent. xoolal li ñuy jëmee kanam. Jésus va répondre. Yeesu tontu. Écoute la réponse ici. déglu tontu Yeesu. Mais Jésus, sans tenir compte de ses paroles, Sans tenir compte. bàyyi sax xel. Écoute-moi bien. déglu ma bu baax. N'entends pas ce que les gens disent. bul déglu lu nit ñi di wax. N'ouvre pas tes oreilles bul ubbi sa à écouter. ngir déglu. Les on dit. on dit ñoom ñoo wax. Ils ont dit. ñoom ñoo ko wax. Mes amis, samay mbokk. si moi j'écoutais les ondits, bu mu fekkoon damay déglu ñoom ñoo ko wax. je ne devais pas être ici. comme tey doo fi nekk. Il y a même des gens ici là, am na ay nit yu nekk fii. je devais détruire. waroon naa leen yàq. Je vous dis la vérité. dëgg laa leen di wax. Je te détruis comme dama leen doon yàq. si j'entends les su ondits. fekkoon dama doon nangul tamit. Qu'est-ce que je fais? mais lan laa doon def. Parler, génn je wax rentre ici, day dugg fii. sors ici. génn fële. ma tàcc. ma tàcc. Ça va? ça va. Ça va bien? Je je mange, nga def maa ngi fi. Les ondits détruits. te ñoom ñoo ko wax day yàq. C'est des poissons ay poson. qui vont te nuire, nga xam ne da lay sànq. qui vont créer en toi des mauvais sentiments. moom mooy def ci yow ay yëg-yëg yu bon. Qui vont faire naître en toi des racines d'amertume. ñoom ñooy tamit jur def ci yow ay soxla. Avec ta foi. te loolu dina yàq sa gëm. Laisse les gens parler. bàyyi nit ñi ñëw. Continue ton chemin. wéyal sa yoon. C'est toi qui connais. yow yaa xam. C'est Joseph Yosef. qui avait vu la vision. moo amoon ci saa gi. Alléluia. Ce n'est pas ses frères. nekkul ay C'est Joseph qui avait rêvé. Et le soleil, la lune, et les 12 tribus étaient devant lui. Et quand il a adoré, te tamit di tàmbali di ko màggal. Il a continué son mu chemin. tàmbale yoon. Les gens vont parler. nit ñi dinañu Les wax. gens vont te critiquer. nit ñi tamit dinañu tuumal. Continue le chemin. wéyalal sa yoon. les gens vont te décourager. nit ñi dinañu ñàkkee yaakaar. wéyalal sa yoon. Ils vont dire ce qu'ils vont dire. dinañu wax lu ñu wax. Continue le chemin. yow wéyalal sa yoon. Je me rappelle, maa ngi fàttali. ma mère m'a appelé. sama yaay woo ko. Elle dit, j'ai appris mu ne dégg naa. que tu souffres au Sénégal. yaa ngi sonn biir Sénégal. Peut-être même tu vas mourir là-bas. anam na sax dig fa dee. Et la souffrance est trop. ndaxte sa sonnaay dafa màgg lool. Nous sommes dans les années 2005. loolu atum 2005 loolu. Il dit que ceux qui t'ont dit ça, ñu ne ko wax. d'abord ils ont menti. ñoo foofu fenn nañu Je le souffre. ndax sonn. Mais peu importe ce qu'ils ont dit, ak lu ñu mën a wax. je reçois un message de la part de l'Éternel. man jot naa kàddu tamit ci Alléluia. amen. Je marche selon la parole que j'ai reçue. maa ngi dox ak kàddu gu ma jot. Ce n'est pas selon les ondits, newul ci selon yoonu leurs yoon pensées. wala samay xalaat. Ce que j'ai reçu, li ma jot c'est ça. loolu la. Qu'est-ce que tu as reçu de Dieu? lan nga jot ci yàlla. Qu'est-ce que Dieu t'a dit? lan la la yàlla wax. Qu'est-ce que Jésus t'a dit? lan la la Yeesu wax. Pour ta vie, ngir pour sa ton avenir, ngir sa pour ëllëg. ta vocation. ngir sa yoon. Qu'est-ce que Jésus dit? lan la la Yeesu wax. Le diable vient pour
détruire. seytaan day ñëw ngir yàq waaye Moi, man je suis venu dama afin ñëw que mes brebis ngir sama aient la vie. xar Et am qu'ils soient en abondance. am dund ak tey Alléluia. amen J'ai l'avenir am naa ëllëg prospère. am naa am Tu as un plan dans ma vie. yàlla mel mu dara sama dund Tu crois à cela? nga gëm loolu Il dit encore. wéyal Dis au chef de la synagogue, ne crains pas, Ah, crois seulement. crois seulement. bu ragal gëmal rek Ne crains pas. bu ragal Et la foi amal ngëm que je suis là. léegi maa ngi fi Comme je suis là, bu fekkee maa ngi ton fils, ta fille, fi sa doom elle va revenir à la vie. dina ñëwaat ci dundam Elle va ressusciter. dina dégg Parce que je suis là. ndaxte maa ngi fi Comme je suis avec toi, ndax yéen maa ngi la section nekk sera résolue. yow sa Alors tu n'as pas dit Amen. amen Comme je suis avec toi, mais Yeesu ngi nekk ak yow Alléluia. amen Comme Christ est avec toi, Yeesu mu ngi nekk ak tu yow verras ce qu'il va di faire. nga gis lu muy def Élisée a ouvert les yeux. Élisée ubbi ba bëti Quand le serviteur a vu, maanaam suukar boobu gisee il a cru. mu gëm c'est bon mu ne baax Élisée dit, bon, venez d'abord, faut tous là. mu ne ñëw leen yéen ñëpp Dieu les a aveuglés. yàlla mu mbëlal leen Et Élisée les a menés. Élisée yóbbu leen Suivez-moi. topp leen Suivez-moi. Topp leen. Ça, c'est l'armée. moom mooy Ça, c'est l'ennemi qui a donné le conduit. mooy dàq der yi Comme les brebis. mais mu leen Il yóbbu va les livrer. mu yóbbu leen Il dit au roi, il faut les gérer. mu ne léegi buur bi jël leen Je voulais finir par là. dama bëgg a jeexal ci moom Peut-être que tu as peur d'une situation. anam na da nga ragal ci benn jafe-jafe Peut-être que tu traverses une situation qui te perturbe. anam na yaa ngi dund ak mbir mi nga xam ne lay sonal Tu ne sais pas quoi faire. xamatoo lan ngay def Je ne connais pas ta situation. xaw ma li ngay dund Parfois, les gens te regardent. waaye saa nit ñi dañ lay gis Les gens peuvent t'apprécier. nit ñi mën nañ la neex Mais toi-même, au fond de toi, waaye yow sa biir tu es découragé. da nga ñàkk yàq Parce que la situation est grande. ndaxte li ngay dund dafa yaatu lool Tu es dessus. yow da ngaa tiis Tu n'as pas de solution. amoo saafara Mais la bonne nouvelle que j'ai ce matin, waaye xibaar bu ma baax bu ma yor tu as un Dieu. am nga yàlla amen Alléluia. amen Qui est plus puissant boo xam fi ëpp que kàttan la situation que tu as de vivre. bi nga xamante ni sax jafe-jafe bi Le comment n'est pas pour toi. maanaam naka la newul pour yow Comment il va changer la situation? naka la koy soppee Ce n'est pas toi, ce n'est pas à toi de connaître. nekkul yow yaa ko war a Je xam te demande une seule chose. lenn rek la lay Crois. gëmal Que lui peut changer les je choses. mën naa kaa soppi Et le jeu de la foi. amal tamit ay gëtu ngëm Il a dit à Jérémie, mu ne yéen chapitre 1, le verset 11. Un. Que vois-tu? lan ngay gis Oh, je vois des branches de. Il dit, tu as bien vu. mu ne ko gis naa ay càmm mu ne ko gis nga bu baax Je suis Dieu. man maay J'ai yàlla accompli ce que j'ai dit. man maay mëtal J'ai ji ma confie ma parole. damay dëggal sama kàddu Mets ta foi en la parole. jëlal sa ngëm teg ko ci kàddu Ne yi mets pas la foi en tes capacités. bul jël sa ngëm di nga teg sa mën-mën Tu ne peux rien. ndaxte mënoo La situation est devant toi. jafe-jafe bi Tu nekk ne sa peux pas changer. Tu ne peux pas la changer. mënoo koo soppi Mais Dieu waaye yàlla peut la changer. mën na ko soppi Mais la foi. amal ngëm ci N'aie pas peur. bul ragal La peur étouffe la foi. ragal day rey La ngëm peur détruit la foi. ragal day Crois. yàq ngëm gëmal Mais comment passer ça va se faire? te comment Je ne sais pas. xaw ma Crois seulement. waaye gëmal la Confesse la foi. seedeel ngëm Que Dieu est capable ne yàlla de mën changer la ngir situation. soppi tamit Et ma section, te tamit sama ça va changer. sama jafe-jafe dina Qu'est-ce qu'on peut se soppi lever? ndax mën nañu jóg Lève-toi avec une attitude de foi. jugal tamit ak melokaan ko am ngëm Crois gëmal que celui qui est avec toi ku nekk ak yow est plus grand moo am que celui qui est kàttan dans le monde. ku nekk si àdduna si C'est ce que Jean nous dit loolu la ñuy dans 1 def Jean 4:4. ci benn genre Les kàttan petits enfants, mu ne yéen ñi xale celui qui yi est comme vous ku nekk ak yéen est plus puissant, noo bu kàttan plus grand noo ëpp moo gën a mag que celui qui est dans le monde. ak ku nekk si àdduna si Il est puissant. dafa am kàttan Jésus est puissant. Yeesu dafa am Il kàttan est capable am na de mën-mën changer ngir soppi n'importe quelle situation. ak bépp lu Il jafe-jafe est capable am na mën-mën